moo tax dafay jar ñu wut journée spéciale jagleel ko tarixa bi rawatina salaatul fatiha parce que wax dëgg yàlla maa ngi yeble ci salaatul fatiha baynal mu'taqidi wal muntaqidi téere la buñ taalif salaatul fatih baynal mu'taqidi wal muntaqidi ci diggante ki koy saxal ak ki koy weddi Cheikh Ahmed Tidiane salaatul fatih amrun ilahiyun laa ta'tabiruhu déedéet nee salaatul fatih xel mën a ko ne Cheikh Ahmed Tidiane dem na ba gis benn salaatu mu bàyyi salaatu fatih dem ca booba yonent moo ko feeñu waa ni ko bàyyi salaatu bi nga nekk dellu soo sal wa hajaraha fa hajaraha Tidiane ba'da lazumi fa hawalaha ilayhi nabi fa sirru ya'lam cheikh jox ko salaat martabatul zahir jox ko martabatul baatin jox ko martabatul baatin jox ko martabatul sirri jox ko martabatul sirri jox ko martabatul xafi jox ko martabatul xafi ni ko lii da koy denc ba àllaaxira fa lañ ko mën a wér. ala ko wax radiyallahu taala moo tax baatu salaam amu ci. baatu salaam amu ci salaatu faatiha. sallu alayhi wa sallimu tasliman. sallallahu alayhi wa sallam déedéet moom dogul ko ci biir salaatul faatiha. waaw est-ce que. salaatul faatiha ay code la. waaw. gis nga moo tax dama yeble xoolal téere yi ma lay bëgg a wax waaw boo demee ci sarfa baynal mu'taqid wal muntaqid boo gisee Cheikh Omar Foutiyou nee na su ma jëloon defoon sama tax du ma am jawhatu kamal salaatul faatiha waaw naka la Cheikh waaw ñu ni salaatul faatiha dañ koo fent turu yàlla yi ñu ci dajale ci salaatul faatiha xaatimi naasiri haadi bu ci ne danaa la wax ban côté lay jàng ci ñeenti xaq yi xaqatu ahmadiya xaqatul muhammadiya xaqatu nubuwwat xaqatu siyaadati ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane fexele ba seen wirdu wi da ngeen ko teg ci kottu radiyallahu anhu wa radu anhu dalika liman xashahu moo tax ñu jël tarixa bi def ko 300 sara 200 sa weer 300 la téeméeri astafurlah téeméeri laa ilaaha téeméeri salaatu faatiha muy 300 toll ak radiya ra 200 daat 90 yaa 10 muy 300 loolu ngay werte soo ko wallaay chaque jour matin ak suba macha allah nga boole ci benn faatiha la nag bismillahi alifu basmala ga ak mi la jënd wan naasi siinum naasi ga 301 la moo 301 alif ga moo toom faatiha ba 300 yi moom moo yor weer du weeg wasifa ak xadara ñu ne la boo waree wasifa nag nañ koy yóbbu ci inna allaha wa malaa'ikatahu ala nabi yaa ayyuhallazina aamanu sallu alayhi wa sallam kon nag ci maqaamu nubuwa dafa sa wasifa annabi yu alif gi benn la benn faatiha la laam nga 30 la astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa qayyum fanweer yoon nun nga 50 la 50 salaatu faatiha dañ ko séddale muy ñaari nu muy 100 la ilaha illallah baaba 2 la yaaba 10 la muy 12 jawharatul kamal soo ko mokkalu ñu la multiplier ko muy 2 multiplié par 10 muy 20 muy 20 salaatu faatiha nga koy watte ñu la nag del fay weer del fay wasi waaye bul fay hadratul jumaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarixa bi doo fay xadra il faata fa muhammadun lañ wax sallallahu alayhi wa sallam moo tax wala nga ci lu tax ñu bàyyi ko parce que ba ñu bi la chef bi ñuy nisar weer na wasifa nisaruñ xadra ndax daraje Seydou Wujjo alif wasifa juróom-ñaari per ngay am yonent bi soog a teew xadara boole leen balaan Seydina te yonent bi moo ni nag isa maratu bi riyaadil jannati fartaaw su ngeen rombatee ci jardin àjjana dem leen ngeen forte ñu ne ko lan la mu ni bërëb ñu daje di fa tudd yàlla yonent bi salaasa yàlla wax ci Alxuraan ni yonent boo xam ne shahidana aleykum ëllëg daf leen di seede waaw bu ñu yonent bi fekkul suñu xadara yi fekkul suñu wasifa nu mu koy seede ëllëg dëgg yàlla fa mus fekk ko ñu ni diine moom jeex na yàlla daf ne al-yawma akmaltu lakum diinakum waaye bu ca yemoon rek ñu nopp waaye daf caa teg wa atmamtu aleykum ni'mati wa raditu lakum islaama diin wa raditu lakum islaama diin ñetti maqaama wallaahi itmaamu ni'mati waaw kon yonent mooy an-ni'matul uzma li kulli muntasir wala ayatul kubra li mu'tabir wa ni'matul uzma li muqtadim moo la ko wax kon nag ni'ma googu mooy waral nit yàlla yëpp ci loolu la ñuy jëlee ndigal yi ñu leen di jox ci la ñuy jëlee li ñuy véhiculé moo tax nag xoolal te yii may wax yëpp nag tarixa bi amu ci lenn lu ñu layalul boo ñëwee ñu wax la loolu ci nekk fañ ko teg ci alxuraan nag ak ci sunna ak ci xadis wax la ni lépp ay lay la mën nga koo xam nag mën nga koo bañ a xam am ay dalil lépp moo am ay dalil wax naa la léegi ni doy na benn salaatu ala nabi bu yàlla def ci nit dara tollowul ak moom ci kaw bi wallaahi kon nag bu kenn wax ni salaatu fatiha amul benn mataba te cheikh nee na alquran moo gën salaatul fatiha na leer Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ni sharia bi ngay doxal ba pare ñu soog laa xool sa tarixa kenn doxalul fanaatigu bëgg a jël benn tarixa amul benn werd bu tolloog jaamu yàlla julli mbaa alquran mbaa leneen waaye boo defee sa yii ba pare nag li ñuy tuddee supplémentaire yii Cheikh Ahmed Tidiane yow sama tarixa nga def ko rek keroog bi cheikh ne yonent bi ne kaay cheikh kaay jariñ mbindeefi cheikh dafa lànk loolu indi amar na ba imaamana bi tanazul li fadi axlaaq bi di jëli yonent Cheikh Ahmed Tidiane ko inna bahra zunubi xattama boo demee ci nematu afil jaan wa tarakamul zulumatuhu
wa adumat amwaajuhu fala yastatiu ahadun an yataxallasa minhu ila sidiqun waasi aw man qaaraba maqaam humaam kuntu baaban li najaati mu tax wax kay mu taalaqa bi ñanaa bi nal xamil ali fa naam wa illa fa ayu fadlin kaana li su dee ku dugg sama tarixa rëcc raw d'accord bu loolu amul garantie boobu dama ko def man Cheikh Ahmad Tidiane yonte bi ne ko d'accord naa mu xam ne yonte bi da ko mu talabal ma taaliba istaxaqa hubbu bu xam ne dëgg bëgg rek mu jox ko dossier yi mu ne ko samay taalibe buñ dee ci sukuraatul mawti est-ce que mu jox ko dossier bi mu jox ko Jibril yóbbu ko ci markazul fuhum wal maani waaye loolu lépp bi isharat am na loo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane ba léegi waxul ni salaatul fatiha malaakaa ko wàcce déedéet déedéet néewul jëmm la néewul yàlla ma yónni néewul dara ilqaa min malak baraatu bi waxee yii la ilqaa min malak dafay am luñ lay sànni la insaan mu yow kon nag bu ñu wax ni mukk dañoo indiwaat diina ju bees déedéet tarixa bi lépp loo ci laal mi ngi ci biir sariya bi yonte dafa wax ni man ata fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa radd ku indi ci sunbin lu ci bokkul dañ la koy delloo waa astaghfirullah da cee bokkul moom yan te nag maqaama tawbat inaaba ak awba doogu tarixa bi yëpp ci istighfar la tàmbali parce que ñetti maqaama yi yaa ngi koy amee ni'mal abdu innahu awwaab kooku maqaama boobu yaa ngi koy amee ci biir weer bi parce que istighfar gi ñu koy tàmbalee moo tax kon yonent bi ne xul sa yaa Quraan xul astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil sama aleykum même boo amee jabar mënut a am doom del def istighfar fukki junni ak juróom bés bu nekk bala nga koo bàyyi at sa jabar am doom ndax yaa Quraan a ko wax est-ce que wa xul astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran soo ko defee yursil sama aleykum midraaran bu ngeen mën a taw dina taw wa yumdiku bi amwaalin wa baniin dana leen jox alal dina leen jox ay doom waaw ndax ku mu jox alal nga takk soxna ku takk soxna ak lan laa ilaha illallah yonte bi afdalu maa qultu ana wan nabi min xawli laa ilaha illallah li gën ci li wax ak yonte ma jiitu mooy laa ilaha illallah Allahu akbar wallaahi ak lan julli ci yonte bi inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi ñett yi de mooy suñu weer duñu wallaahi mooy suñu kon nag macha allah lu neex du doy